boy aara comme génn nañ studio ba pare fu ñu fekk Ngaaka Blindé dañu ko defal bagage boy boobu dafa réew dafa xamadi mais il va voir. non déjà bu loolu dara gis nga nokk ñaari yoon duma ñaari yoon nokk national bii nii fu ñu ko fekk dinañ ko nokk ñaari yoon oui c'est possible c'est possible c'est possible. boy baaba nebat xam na fan la Ngaaka nekk quoi te bu ñu gisee boy Ngaaka fu ñu ko fekk rek dinañu teegal non garaawul quoi balaa may wax lu ëpp. ki aara ak Dayza la yow Dayza kala ndax xaaral ma laaj leen ñee ndax mujjee nañ gis Ngaaka Blindé yow. ki kala nii Mr Aara mais gars gis naa seen nokk national bi de gars duma ñaari yoon nokk ñaari yoon ba lépp naay sa alle Aara. gars gis nga duma ñaari yoon nokk ñaari yoon duma national gis nga de bàyyi booy Ngaaka dafa réew quoi moo tax fu ñu ko fekkee gars dañu koy duma te loolu c'est possible oui c'est possible c'est possible. ay Aara boo xamoon ngeen ni la Ngaaka Blindé wax booy Aara li Ngaaka Blindé wax rëy na. ay booy Dayza ay kaay déglu fii ngeen li booy baaba di ñu tegal nii ngeen il paraît que booy Ngaaka ko yónni si ñun de. ay salut booy Dayza naka mu ngeen lu bees. ay ça va booy baaba lépp ndama booy Ngaaka lu mu la taajal noonu. Dayza Ngaaka nee na yow béy ngay niroo te da nga am maamu béy nee na am na foo xam ne ci seen clip bi nokk national bi béy nga fay niroo quoi xaaral ma wala xoolal fii. non boy Ngaaka na mi nga bëgg a jot sama jikko non boy ku réew la man la naan damay niroog béy man lii du yoon quoi trop c'est trop boy bi foog ma lijjanti ay mbiram quoi parce que lii du yoon trop c'est trop quoi doy na. c'est que nag neexu ba neexul nag Dayza saa yi nii da ngay niroog béy de sans caaxaan sa ni ngi signé sa 32 daaye noonu ak soo sa lekk boobu ngay lekk ni comme béy foofu nag maa ngi jéegul nag waaye da ngay niroog béy nag da nga neexu da défendre dara comme béy. boy aara kañ dem ñibbi quoi boy baaba ku réew la ndax ñaari baaba yi dañoo niroo quoi dégg nga bu naan man damay niroo béy man damay niroo béy boy aara kañ dem li jënd ji Ngaaka Blindé parce que man je n'en peux plus quoi li mënuma ko digérer quoi. mais Dayza bul ma wax loolu Dayza mais bàyyi ma wax la li ma Ngaaka Blindé yóbbante ci yow rek Ngaaka Blindé nee na yéen seen ñaari oto yooyu ngeen yoroon seen Chevrolet yooyu da ngeen koo àbb nee na si yëre yi ngay sol da nga koo àbb nee na sa rasta yi rasta puubu kaña la nee na sàcc bu ci dugg réer nee na te it yéen lépp lu ngeen yor da ngeen koo àbb dara xamul leen ko nee na texte yi ngeen def sax da ngeen leen ko bindal vraiment nag man yóbbante rek la te yóbbante àq la. waaw loolu doy na comme que moo la tegal lool nee na man béy laay niroo kon xam naa fi ma taxaw nii damay commencé di xeeñ quoi wax ma rek est-ce que damay xeeñ wax ma quoi wax ma dëgg bi. non loolu Dayza moom mënuma cee jaar quoi sincèrement xanaa nga laaj ko rek Aara quoi Aara nga koy laaj quoi xam naa Aara dala ko mos a wax rek mais instant yi nii bukk nga de bukk xam nga luy bukk mooy béy bu góor bu mot sëkk waaw ak rasta yi nu mu wàccee noonu moom ngay nirul de mais wax ma da ngay xeeñ nag de. geen booy baaba lu mu fa taajoo nii geen booy Dayza mi ngi xolu instant yi nii nee na Ngaaka geen moo ko manqué respect quoi wala leer na ma ne yow la wala da nga bëgg a bokk ci combat bi loolu mën na nekk de c'est possible de oui c'est possible non grand Aara du loolu de man dañ ma jox yóbbante rek ma ko doon jàllale rek instant yi nii maa ngi dem ci Mame Ndiaye Savon après dem ci Mami Cobra mais père ma Matar Gueye Jamra mi ngi wër booy Ngaaka de nee na xoolal kuuru roof la koy génne lu pare dëbb ko naax mais dara gain xam naa si kanam dinañ dajawaat bàyyi nokk ñaari yoon duma ñaari yoon waaye duma national la bàyyi loolu c'est possible gain c'est possible loolu de kontaan naa ci père Mame Matar Gueye Jamra mi ngi wër booy Ngaaka dafa réew de toute façon tamit boo gisee Ngaaka rek bàyyi def ma signe. les grands Aara yow de loo lu nekk rek daal ciy teg oui c'est possible xanaa sa son boobu la lay fàttali pour ñu ko xam xaamal tegal ko gars yi ñu xool ko. c'est possible oui c'est possible c'est possible. mais jaajëf bu la dara su ma gisee booy Ngaaka naal def signe kon after léegi bàyyi.